Al-Furqan. Yen ñi nga xamne yene top suñu seen YouTube bi di Al-Furqan ngir ngeen mëna am suñu vidéo yi nga xamne mom lañuy duggal say woné bu len faté bëss ci tous colos bi di abonné yen ñi nga xamanteni ni tam yene aimé suñu vidéo ngir ngeen mëna aimé suñu vidéo bu len faté bëss ci tous colos bi di zem Al-Furqan بداج بداج بساخ السنة الفرقان بداج بداج بساخ السنة الفرق بين الحق والباطل الفرقان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا رحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الإمام مسلم رحمه الله تعالى حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير الهمداني قال حدثنا أبو خالد يعني سليمان بن حيان الأحمر عن أبي مالك الأشجعي عن سعد بن عبيدة عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال بني الإسلام على خمسة على أن يوحد الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان والحج فقال رجل الحج وصيام رمضان قال لا صيام رمضان والحج هكذا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بنت بي والبنت باب بيان أركان الإسلام ودعائمه العظام باب بيان أركان الإسلام ودعائمه العظام بنت بقن موي فتل موي درل موي ليرل فنك الإسلام حق كان يمد يغحم لكل الإسلام تحو ودعائمه الكنومية العظام يدي مغ الامام مسلم في بدايه حديث بسيم محمد بن عبد الله بن نمير الهمداني كوكا دجي سي كني ابو خالد او باكن تلم نون لا الامام مسلم من يعني سليمان بن حيان الاحمر كون نكو دجي سي فيفم ابو خالد رك لا تدو لا سي جاتي waaye moom moo xam ne Abu Khalid mooy Suleyman ibn Hayyan noonu la tudd xamoon nañ ci mën hajam ne su fekkee ne nam ko déggee ci ab say xam kam ko jëlee ci moom daf ne ko Abu Fulan waxul turwa su bëggee wax turwa moom faaw mu ne yaax nii kam ci jublu mooy Suleyman ibn Hayyan al Ahmar kooka jëlee ci ku ñuy wax أبي مالك الأشجعي كوكا جلجي سعد بن عبيدة مجلجي عبد الله بن عمر
رضي الله تعالى عنهما عبد الله بن عمر جلتي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كنتوكم السند الإمام مسلم في حديث بوبو سند دي أمنا بأن الله خلق بوتنك مو يوتنك يب وكوف لي يب وكوف لي ببدأت عبد الله بن عمر لخموم ومكة لا ومدينة ليكم يعني وحنا مكيون مدلي ويوتنك يب وكوف لي نبي جل في علم النبي صلى الله عليه وآله وسلم وإلا من بني الإسلام على خمسة بني ما يتبخنن من يتبخنن الإسلام في جروم بسجيت من على أن يوحد الله ونية اليال بسجيت من وإقام الصلاة التخوى الجنة بكتابه من هو إيتاء الزكاة الجحة أفتح بكتابه من هو صيام رمضان أكور يركور بكتابه من هو الحج الأج من وحل المعبد الله ابن عمر فقال رجل أمجن ويجنك الحج وصيام رمضان أكور يركور منكو لا ديدت صيام رمضان والحج ورور الحج هكذا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم منكو ديدت بكو تفتلي مونو ميلا كديدي صيام انتجي صلى الله عليه وآله وسلم على أن يوحد الله من يحن السبق من الإسلام في جروم كون جروم يسيسن جي يحن جل بنك mom warna ko xam warna jima doxi tam ngir rafetal ko lu xam xam japp japp warna ko bu juroom yoy mom rafet xam lu xam xam nak wala jang xam xam ci l'islam ci xam juroom yoy ci la tambale bu ko julit bi xasse xam rafetal ko ci xam dal nay ubbi ko ci ci def yep lu ñew rek insha Allah ta'ala dana dal di mëna leer ci yoon ala an yuwahhid Allah ñu wétal yalla koku moy ponk bi ci jitu li tax ñu jital ko it moy gën da mag ñu wétal sun borom tabaraka wa taala am tawhid jaamu yalla mom dong dañ ko bokkale ak leneen luddul mom al imam muslim hadith bi ko solo solo nako ci ñeneen ñet riwaya yeneen ñet yoon yo xone hadith bi am nako yo xone ben bu ci ne ci abdullah ibn umar ila jare dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko le riwaya bi jekk bi ala an yuwahhid Allah law ni wetal yalla bi ci tegu daf na ala an yu'bad Allah wa yukfar bima duna ala an yu'bad Allah moy ni jamu yalla wa yukfar ni weddi bima dunahu ci lepp lo xamni bokul ak yalla señ diko jima jamu weddi lona yow ko ko may riwaya ñaaral riwaya ñettal bi daf ne shahadati an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mo nga fede ne amul kenn ku ñuy jaamu jaamu go di jariñ wala ñaka jaamu go di lor kudul yalla fat mo yoyu ñu jaamu ko mu doon tabarak wa taala kon da nañ gis ne riwaya yoyu ci leen boole ala an yuwahhid Allah على أن يعبد الله ويكفر بما دونه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله يقي ويقل أنه لا يوح لأن لم يرحمه إلا مؤيو جلد بجو لك تدير الإسلام فتيني دور دور لتجامه يا الله دي بس لقلي تبرم دي باي أي ترم تنبلي الكلي لولا مؤيلا مؤيتخيل بخم تبرم تبارك وتعالى لن ليهو ci ay tour ak ci melokaan nga melal ko ci melokaan yooyu te yam te kenn jaamul yàlla moom dong bi maanaa lépp lu mu santaane wut ci xeeti jaamu yàlla nekkul ci alquran nekkul ci sunna bul jiima jaamu yàlla noonu ndax du doon ak jaamu yàlla jaamul yàlla moom dong ba tey foo ko dee jaamu bul jël jaamu gi jox ko keneen lépp loo xam ne digal na la ko nga di ko ko defal bul ko defal keneen ku dul yàlla
ni mu la digale ngay julli, te boo dee julli nga jublu ci yàlla dong, fexeel ba leneen looy def lu mu mën a doon te doon liñ la digal na yàlla dong tax, na borom bi tabaraka wa taala dong tax. Comme ni nga xamee ne daganul ngay julli keneen ku dul yàlla, taxawal di julli ay rakkaane diw laa koy defal, nekke noonu lépp loo xam ne sa borom tabaraka wa taala def la koo digal ne la jaamul ma jaamu gii, kon jaamu googu doo ko defal keneen ku dul sa borom tabaraka wa taala. Kon wàccirlu ñëwee yàlla ne la wàccirlu ci man, kon nga daal di xam ne wàccirlu yàlla lañ koy defal, waaye bisul wàccirlu ci keneen. Su la nee sa xol bi na jublu fi ci man ci li ngay def lépp mu ànd ak sellal, maanaam li ñu tuddee ixlaas, kon nga xam ne sellal sa borom tabaraka wa taala rek nga koy defal. Am na ñoo xam ne seenu sellal ci feebari xol yi leen di dal bokk na ci, mën nañoo sellal ci kanam nit waaye ci kanam seen borom tabaraka wa taala bu dee moog moom rek jaamu yàlla gi mën nañ koo jaxas jaxasal, bu dee jëf ja ñuy jëflante ci wàllu jëflante mën na caa dugal loo xam ne lu ca bokkut la, bu dee njaay ak jënd mën na caa dugal li ñuy wax jax, mën naa naxe, mën naa def yeneen, te xam na war naa xam ne looloo suñ borom tabaraka wa taala xam na ko. Waaye nag su yëgee yow nit ne li muy def yaa ngi koy yëg, kooka jaral na ko mu wattaniko. Kon kooka mi ngi jël ak sellal di ko toxale ci boroomam tabaraka wa taala di ko def ngir keneen. Kon daal jaamu yàlla gi ngir mu mën a wér faw tawxiiday jiitu, tawxiid ci jiituwul jëpp jaamu yàlla bu ñëwati gu mën a doon day yàqu. Wax nañ cay aay yu bari suñ boroom tabaraka wa taala di wax ak yonentam ne ko su fekkee ne bokkaale nga fay jaamu yàlla day yàqu. wa laqad uuxiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wa la takunanna min alxaasirin bal illaha fa'bud wa kum min ashaakirin. yàlla nee na ko waxyu naa la ni ma waxyu woon yonent yàlla jiitu, ne bu fekkee ne bokkaale nga sa jëf day yàqu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay waxal kenn ku ne xam na ne du bokkaale, waaye loolu daf la ciy jox misaal muy wane ne su fekkee ne kooku su bokkaale jëfam yàqu kon keneen taxul ñuy wax. kon mu ne ko balillaha fa'bud, jaamul yàlla cet, jaamul yàlla dong, te sant ko moom sun borom tabaraka wa taala moom dong. kon jaamu yàlla gi ngir mu baax faw tawxiid gi day wér ba àggal. loolu mooy illay hadis bi nga xam ne ci la ñuy leeral liñ tabax l'islam, te l'islam ku ko bëgg xam ku ne war ngaa xam ci liñ ko tabax. moo tax hadis boobu riwaaye yi indi yépp yépp ponk bi jiitu mooy boobu, ndax su baaxul dara du baax. xam ngeen yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu yónnee Mu'az ibn Jabal ca Yaman daf ne ko la nga leen di jëkk a woo na nekk laa ilaha illallah ashahadati an laa ilaha illallah wa anni rasulullah, na nga leen jëkk a woo ci ñu seede ne yàlla moom dong mooy yàlla, moom dong moo yeyoo jaamu, xamal leen ni man maay ndawul yàlla. fekke ne ko suñ la mangulee loolu nag na nga leen jàngal julli, jàngal leen yeneen ponk yi ci def yi nga xam ne mooy ponk l'islam. kon ci tawxiitam wéragut na góorgóorlu ci wéral tawxiitam, door a góorgóorlu ci jaamu yàlla yi ci def. da nga gis koo xam ne guddi bëccëg mu ngi dukk dukki di bu julli jotee muy julli, bu woor jotee mu ngi woor, bu mënee dara ci lu muy génn ci affaire yu mel noonu ma ngi koy def, waaye jii mu ta góorgóorlu ba wéral tawxiitam wal iyaadu billahi. kooku ku mat a yee la, ku mat a laabiire la, mu xam tawxiitam ba li muy def du yàqu. ndax kat jëf ju àndut ak tas-tas, jëf ju àndut ak wéetal suñ borom tabaraka wa taala, su fekkoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi jiitu woon, su fekkee suñ ko defee da dul baax, kon keneen ku mën a doon taxul ñuy wax. kon jullit bi ngir mu laabiire boppam na wéral tas-tasam di jëfteem ak boroomam tabaraka wa taala ba noppi door a sonn ci jaamu yàlla yi ci def. lu ko moy day sonn ci jaamu yàlla yi ba noppi du am njëriñ waliyaadu billah. ni ko borom bi waxe wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura, nee na bu boobaa ñu yéetalu doon suñ borom tabaraka wa taala yàlla nee na damay dikki jël seen jëf jañ jëfoo def ko pënd mu def waliyaadu billah. yàlla ñu ci yàlla baxal. kon tomb bi jiitu mooy wéral gi tawxiid, mu tegte ne wa iqaami salaa
taxawal julli. Taxawal julli nag mooy def ko defin woo xam ne day dëppoo ak kañ yebaloon ci yow mu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam nam ko doon defee nga defee ko noonu tam nekk ci waxtoom, maanaam julli goo xam ne ci waxtoom nga ko def mu dëppoo ak sunna yàlla rek tax. kooku mooy itqaamu salaat, amul jëttal, amul lenn loo xam ne moom la ci jublu, du dul borom bi tabaraka wa taala moo ko digal julli wax ko ne ko ku julli dij naa la nangam ak nangam ak nangam, mu nangu ndigalul yàlla xemmeem lam ko dig jaare ko nag ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku mooy itqaamu salaat. moo tax kon néew rek ala an yuwahhidallah wa salaam néewu julli kese rek noonu, waaye taxawal julli, taxawal julli, taxawal julli kon mooy def ko ca waxtoom dëppale ko ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yarhamukallah. ba tax na kon bokk na ci yitte yi julli di war a ittewoo fexe ba xam julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu tëddee woon ngir ñu jéem koo tëralee noonu, ngir ñu jéem koo defe na mu ko defe woon. te nag ci yombal ak suñu borom tabaraka wa taala yàlla dogal na lu yomb la, ndax lépp loo xam ne wax na ci hadith ci wàllu julli ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna ak ahlu sunan wal aathar muy ñu ittewoo xam-xamu hadith lépp dajale nañ ko, mi ngi ci téere yi, borom xam-xam yi ko mën a xam ne man ko jot li ñu ngi fi di góorgóorlu ci loolu. kon wér na ne julli jullit bi war naa mën a fexe ba xam nan la koy joxee. loolu nag moom la ñu tudde njàngoom xam-xam, bokk na ci yi gën a itteel jullit bi kon gannaaw bu tawxee itam wéree mu xam nan lay jullee. moo tax dañuy wax ne julli ci boppam mooy ponk bi gën a rëy gannaaw boo xamee ne tawxee jàll na. bu tawxee jàllee ponk bi gën a rëy ci ponk l'islam kon mooy julli. am na yu bari yu ñuy tudd ci ne moo ko waral, loola bokk na ca la ci gën a am solo sa làmboog lépp moo di julli képp kuy mu kàlla mu ànd ak mu xel bu ne rek war na la. ponk yi ci def nag boo ko seetloo gannaaw tawxid yi ci def mel ñu noonu, boo jëlee asaka warul ñëpp ki am alal la war, war weeru koor dëgg la mën na am ñëpp la war, waaye am na ay diggante yoo xam ne nit ki woor weeru koor dana ko wàcc donte dana ñëw mu di ko fayaat itam. waaye aj moom ba tey moo asaka ñoo bokk ab charte leen lu ci nekk ka ko mën lay doon lu war ci moom. ñu ne nag kon julli ci jëmmi boppam moom bokk na ci li nga xam ne moom kon mooy jaamu yàlla gi gën a rëy. lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñooy détaillé sax di gën a leeral dañ lay wax ne julli ponk yi ci def yëpp a ngi ci biir, ponk yi ci def yëpp ñu ngi ci biiram. ndax bu dee tawxid li ngay jàng lépp suratul fatiha tawxid la feese, zikkar yi ngay def boo rukoo boo sujjootee lépp ay déclaration la ci wàllu tawxid. dañ lay wax ne ci jëmmi boppam asaka yi ci, ndax asaka yi yaramu doomu aadama ci boppam ngir yëngatu yi ci nekk ci ku bari julli am na jëriñ yu mu koy jox ci wàllu yaram. ne asaka asaka yaram a ngi ci, asaka yi waxtoo yi ci, ndax boo seetee sa waxtu ci suba ba nga war nga taal na ci juróomi julli yoo xam ne da nga ko ci julli nee nañ boo ko xaymaa seet loolu da nga gis ne asakay waxtu la. ba tey itam koor a ngi ci biir, ndax doo lekk doo naan ba ba ngay sëlmal. loolu waxin la woo xam ne borom xam-xam yi ñoo koy wax ngir wax am solo boo xam ne julli am na ko solo. waaye lu mën a xew moo di gannaaw boo xamee ne tawxid jàll na ponk bi gën a rëy mooy julli. moo tax hadith bi ni mu ci tëddee saa bu ñu waxee tawxid bu jàllee li ñu ci teg mooy julli. mu teg ca ni wa itaa'i zaka ak joxe joxe asaka, sa alal ji nga xam ne da nga koo fàggu am ko, ñu jël ci ñi nga xam ne ñoo am ñoo woomal ci biir xeetu l'islam delloo ko ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk, loolu mooy jubluwaayu asaka. loolu dana tax alal ji ci boppam sell wéyal ndigalul suñu borom tabaraka wa taala ngi ci sellal alal jaa ngi ci mucc ci keñaano ñu ñàkk ngi ci
ndax ki ñàkk soo xamee ne yow mii soo amee asakaam moom nga koy jox, kooku daf lay ñaanal sa alal jën ko xam, waaye du iñaane nga am dara. Kon yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne asaka làmboo na ko. Asaka nag war na ci sa alal yépp yoo xam ne yoo fàggu la, moo xam da nga koo fàggu ci commerce, ci li gën a wér ci borom, ci waxi borom xam-xam yi. Am na ci yu leer ci borom xam-xam yoo xam ne dañ ne alali commerce asaka waru ci. Waaye la gën a dëgër, gën a dëppoo li ñuy wax léemtu, gën a wóor, gën a dalam xel mooy asakaal alal joo xam ne alali commerce, da nga koo am ci commerce. Mbay asaka daf caa war ci li gën a bari ci xeeti mbay yi, ba mu def lu mel ne ay lijumak ay yu deme noonu. ala kulli xaal jullit bi war naa jéem a góorgóorlu ba xam attey asaka, ba xam attey asaka, mu xam benn bu ci nekk lam am, nan la koy asakaale, nan lay war a toll asaka war ci, ak bu koy jox ñan la ko war a jox. ndax looloo tam ñu bare bari seenu gag foofu lay feeñe, dañuy jël seen asaka ku leen ku ñu jot rek jaxu ko. am na ñoo xam ne ëppëri lañ koy jox seenu sëriñ, defe ne buñ ko ko joxee loolu ci boppam jëmmi asaka la. dëgg la, su fekkoon ne jëmmi sëriñ bi ci boppam xëy na liñ ko ko joxe mooy niñ koy joxe imaam muy jàpp ne moo la ëpp xam-xam, xëy na yow xamoo ku ko yeyoo. ginnaaw nag moo xam ku ko yeyoo boo ko ko joxee mu jël ko joxaat ko kooka, kon kooku bunt lay doon boo xam ne bu war a mën a nekk la. sëriñ boo xam ne boroomu xam-xam la, wala imaam joo xam ne boroomu xam-xam la, moo xam ña yeyoo asaka te yow xamoo ko, nga jël sa asaka ne ko ah man kat sama asaka nangam ak nangam laa am, nii la war a toll, nii ngi nii, yaa xam ña yeyoo jël ko jox leen ko. su fekkoon ne ñooñu dañ koy jël jox ko ñooñu, kon kooku bunt lay doon mën a nekk. waaye nag lu gën a bari boo ko jëlee teg ko ci loxol jëmm ja muy sëñ ba, wala lenn ci imaam ya nga xam ne xamuñu, dañu daal di jàpp ne rek lii moom mbir la moo xam ne ci ñoom la ak si addiya lañ koy jàppe, wala ñu jàpp ko xéewal goo xam ne suñ borom tabaraka wa taala moo ko indi rek daal koy jëfandikoo ci seen i ëtte. kon jullit bi ci boppam ci am dara lu muy asakaal war naa jéem a góorgóorlu itam ba xam, gannaaw bu mu xamee ci ñaata la asaka ji war, xam itam ñan lañ ko war a jox. loolu tam lu mënta ñàkk mu fekkee ne wa siyaami ramadaan, woor weeru koor mooy bi ci tegu, moom itam lu jege la. yàlla nañ ci sun borom tabaraka wa taala tàggale ak jàmm te may nu wérug woor ko def ci li ci war ci ay seeti jaamu yàlla te nangu ko ful ko. kon jaadu na itam ci jullit bi mu fexe ba xamlu attey koor, kan la war ci moom ak nan la koy defee, kañ la ñuy jàppoo, kañ la ñuy woree, xeet yooyu yëpp muy atte yu aju ci biir koor ak suy tukkeeg kay nàmpal ak ka ëmb ak koor ya war ak ya warut ak ya doon sunnaak ya doon bidaag yëpp war na koo fexe ba xam ko. su ko defee buntu xam-xam day daal di ubbi ko ci moom ci ak wàllam. mu fekk ca ne wal xaj, xam nga ne su koor jàllee ay weer yu ñëw ci tegu aj daal di ñëw, muy aji Makka ci képp koo xam ne ku ko mën la, muy ab sartam daje ci moom, mën na ko ci wér gi yaramam wala mën ko ci alalam, kon kooku day daal di nekk lu war ci moom. kon jaadu na ci jullit bi mu jiima gëstu ba xam attey aj, kañ lay war ci moom ak jan alal moo mën a aji, ak bu ajee lan mooy attey aj yi nga xam ne moom la war a jëfandikoo, yan mooy yi war, yan mooy yi nga xam ne bu yàqoo aj yi yàqu na, yan mooy yi nga xam ne su yàqoo def koy rekaale waat defaraat ko. yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam ne jullit bi war na ci gëstu jox ko isté, nim joxee léppam isté ndax mu mën a xam lan mooy ponk l'islam yi. kon l'islam ci juróom yooyu lañ ko tabax. luñ tabax ci juróom nag, luñ tabax ci juróom yooyu wax dëgg yàlla bariwu. jullit bu nekk war naa mën a ji ma góorgóorlu ba juróom yooyu ittey àdduna ni mu ko amee ci mbirum àddunaam fexe ba samp kër yor leen di lijjal seen i mbir, di dugg di génn, di xam fu muy tukki, di xam lu muy toppee ay mbiram. war naa ji ma góorgóorlu ba xam itam juróomi yëf yooyu nga xam ne sun borom tabaraka wa taala daf koo farataal ci moom, mu xam ay affaire nan lañ def. kon kooku lu mat a jox, lu mat a jox itte la. buñ xoolee nag ñi nga xam ne ñoom xëy na seen ëllu wa na tuuti fii nuy waxee, danañ gis ne
بني الاسلام على خمسه كوكو مورو في بن روايه بيغا خاني مو جوغي سي سليمان بن حيان بودي بن روايه بي ديس دفنا حدثنا سهل بن عثمان العسكري قال حدثنا يحيى بن زكريا قال حدثنا سعد بن طارق سعد بن طارق مين هو ابو مالك الاشجعي من تبت سند بن جتوي ابو مالك الاشجعي مو تود سعد بن طارق كن مو جيلتي سعد بن عبيده السلمي كم نيم كو جيلي وونتي سند بي كوكو جيلتي ابن عمر مو جيلتي يونس بن صلى الله عليه وسلم كوكو تو بني الاسلام على خمس بني الاسلام على خمس بلغ ابن عمر بني الاسلام على خمسه فامون اكتا سبي ام الاكتا يوخنا لولو ليتي ام موي معنى مي ووتيغوت جيروم اك جيروم رك لا تاجي دوجتي خم جن نه يومي جستو لو ادي تي والو نحو في جرامير العرب بو فكي لا ني ليم دا فا نيك لو غور لو غورال داي ام اكتا داي واخني خمسه رجال جيروم غور bu fekkee lu jigéen la nag xamsun ngay wax dangay wax xamsu nisain kon bu ne bu naan islaamu ala xamsatin liñ fi jublu mooy xamsati arkaan ndax rukun buñ ko jëlee lu góor la waaye nag bu dee xamsin dafa mel ne xamsi qawaid la wax wala xamsi daaim ndax daaim mooy daaana qawaid it benn bi mooy qaaida lu jigéen lay doon kon loolu mu masala la boo xam ne sëppul dara ci maanaam li ñu jàng ci biir xadis waaye nag faw ñu romb ci ndax ñaari riwaaye benn bu ci nekk benn bu ci ne dafa am fii abdullahi ibne omar bi mu waxee ba àggal waaji def ne ko alxajj wa siyaami ramadan waaw xanaa aj ak koor mu ne ko déedéet koor ak aj noonu laa ko déggee ci yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam borom xam-xam yi ne li tax abdullahi ibne omar wax ko loolu moo di ne koor nañ jëkk a farataal ci aj koor nañ jëkk a farataal ci aj ndax ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel ci gàddaa yu yonent bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam te aj nag ñenn ñu nee na ñu ngi ko farataal ci atum juróom-lenneel ñu ci def ne ci atum juróom-ñeenteel lañ ko farataal amuñu ak juuyoo ci ne koor lañ jëkk a farataal ci ci aj te dañuy wax ne min xaqin awal an yuqaddama fi dicri ala thani min xaqin awal an yuqaddama fi dicri ala thani koo xam ne moo jiitu bokk na ci àqam suñ koy tudd ak koo xam ne moo kan jiitu ñu jiital ci jiitu doon da fekk ci tegu ñu ne abdullahi ibne omar li tax kon mu ne ko danga naan koor ak aj waaye bul ne aj ak koor kon noonu laa ko déggee ci yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam te itam te it kon ginnaaw lii lañ jëkk farataal suñuy lim moom lañ war a lim door a tudd la ca des ànd ak ne am na beneen riwaaya boo xam ne dafa ñëw dikk dëppoo ak li waaji doon laaj boobu riwaaya mooy lan mooy bi ci tegu daf ne xaddatana obaydullah ibne moaz xaala xaddatana abi xaala xaddatana aasim wa huwa mohammad ibne zayd ibne abdullah ibne omar an abihi qaala abdullah abdullah ibne omar nee na qaala rasulullah sal allahu alayhi wa alihi wa sallam buniya alislaamu ala xamsin shahadati an la ilaha illa allah wa anna mohammadan abduhu wa rasuluh وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان وحج البيت وصوم رمضان كون دي رواية دافا جيتال اج دورا اندي كور لولو نك نان لنجكوي لجنتي دا عبد الله ابن عمر سي بوبام ديكو واجي بيغي جيتال داف نكو ني لا كو ديغي سي يونتي بي صلى الله عليه واله وسلم كون لول ليكوي لجنتي موي لن رك مودي ني صلو حديث léeg-léeg ñoom ci seen jëmmi bopp dañuy solo ci maanaam xadis bi waaye duñ ko andi nam tëdd ca baat ba
day lay maanaam rek la ñuy fexe ba hadith bi maanaam lépp nekk ci ci lu dul ñuy sàmmonte lee jii toog lee mujj waaye fexe bu maanaam yi dara di ci yàqu. Waaye lëpp boobu moom amul fikk sàkke ci ne kaddu boobu jógewu ci Abdoulaye Ibn Omar muy waxal jël baytu wa sawmi ramadan la jógee ci moom mooy wa sawmi ramadan wal xajj wa sawmi ramadana wal xajj. Waaye nag maanaam yi soppikuwut li ci am mooy jiital bi ak yeexe bi. Kon ci beneen riwaaya bi ci des kon noonu noonu la tudde. Ñu ne nag waa ji nga xam ne kon moom moo laajoon Abdoulaye Ibn Omar laaj boobu ba mu tontu ko tontu loolu kooku mi ngi tudd Yazid Ibn Bishr As-Saksaki. Yazid Ibn Bishr As-Saksaki noonu la ko Al-Khatib Al-Baghdadi tuddee ci benn téeréer bu muy bu ñuy wax Al Asmaul Mubhama nga xam ne daf cee dajale ay tur tur yi nga xam ne dañoo nekk ci biir hadith yi teg tañ lëm leen leeraluñ ko nga xam ne dañuy wax rek rajulun wala imraatun góor ñëw na fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala góor nee na Abdoulaye Ibn Omar wala góor wax na nangam jigéen wax na nangam mu seet ñoo ñu nga xam ne ñoom lañ tuddul seen tur. Téere boobu li ko tax jug mooy wax ñooñu ñooy ñan ci téere boobu ñu wax Al Asmaul Mubhama dafa wax ne kooku nga xam ne moo doon wax Abdoulaye Ibn Omar ba Abdoulaye Ibn Omar tontu ko foofu mooy kon Yazid Ibn Bishr Zaksaki. Ci riwaaya bu mujj bi daf ne samaatu Ikrimata bni Khalidin yuhaddisu taawufan anna rajulan mu ne am na benn waay qaala li Abdoulaye Ibn Omar ala taxu benn waay dafa ñëw ci Abdoulaye Ibn Omar ne ko waaw ndax doo génn xeex jihaad fi sabilillah. Abdoulaye Ibn Omar ne ko inni samitu rasulallah ni nga xamee ne noonu la ko waxee fefe képp koo xam ne juddoo na ci béréb boo xam ne bérébu islam la ay julli yi dënga ko mu yaroo ko di gis julli ñi ñuy julli ci woor ci joxe afeka di dégg ñuy aji di dem ak a ñëw dégg ñuy wax laa ilaha illallah xam lañ ci jublu kooku fu ne man damaa xamut ñàkk xam nga yàlla suñ borom tabaraka wa taala du ko nangu ci moom kenn du ko nangu ci moom lu wér mooy benn xam na dafa réer réerlu wala su xamul dafa ñàkk a ittewoo loolu moo tax xamul kooku moo tax dañuy wax al ozre bil jahl muy nit ci ñàkk xam ñu bañ ko ko jàppe loolu nekkul lu ñuy wax mutlaq du luñ bàyyi noonu rek nga xam ne dañ naan loo xamut lu nekk gis la ko jàppe nga xam ne boo déggee fu ñu jàngee sax nga ne naa daw bala maa xam ndax su ma xamee léegi ma koo jàppe déedéet mbir yeetu noonu ñun demee dëgg dëgg mu nga di am na yoo xam ne ku ko xamut da nga ko war a xam la gi soo ko xamut teef la ko jàppe c' est à dire boo lànkee nekk ci biir mbootaay boo xam ne mbooloo moo xam ne l'islaama fa nekk nga ne du ma julli lànk bañ a xamlu fara say julli lànk bañ a xamlu fara say koor bu koor jotee doo woo bu joxe afeka jotee joxe woo say afeka lànk ajowoo màkka fonk yooyu yépp nga bañ koo def kooku su fekkee ne weddi ko moo tax mu bañ koo def amul ak juuroo ci borom xam-xam yi l'islam ne kooku éfér la boo xam ne day génn l'islam loolu kéefér la weddi ji su fekkee daf koo bañ a def nag ba nopi ne weddiwu ko waaye nag moom daf koo waru moom ci jëmi boppam ba tey wuute wut mu ne waru ma man moom ñu warut kenn ñooyam kooku ba tey amut xilaaf ci borom xam-xam yi l'islam ci ne kéefér la boo xam day génne nit ci l'islam su dee daf koo bañ a def nag ngir ne ak tayeel ci la ko teg julli jot na mu ne du julli ndax dafa tayeel kooku ba tey itam su lancee continue ci loola amul juuroo ci borom xam-xam l'islam ne ab atteem ci l'islam mooy dañ koy rey ab atteem ci l'islam mooy dañ koy rey ndax buñ ko reyee nag ban façon rey dañ ko rey ndax dañ koo rey ci xéefar wala dañ koo rey ci ab jëkkal maanaam dañ koo teg ab loi dafa dal ci kawam nga rey ko waaye teewul jullit la loolu ak juuroo la du am ci seen biir waaye juuroowuñ ci ne def koy rey ndax lu bari lu ëpp ci ñoom dañ ne su fekkee weddiwul war gi waaye dafa tayeel moo tax mu lànk bañ a julli wala mu lànk bañ a woor wala mu lànk bañ a aji te am na ko wala tonk yooyu yëpp lànk na ci benn boo xam ne daf ne dafa tayeel waaye nag weddiwul ne lu war la lu ko war la moom waaye nag moo tayeel moom ba tax defewu ko kooku dañu ne dañuy bàyyi ba waxtu loola jot
bu waxtu julli jotee ñu ne ko jógal julli ah suñu wax nag loolu wàllu qadaa la atte la boo xam ne ki koy def mooy imam mooy li ñu tudd sultan ki yore jaasi l'islam nga xam ne l'islam a ko fal mu toog kooku moo yore wàllu atte boobu moom nag li ñu yore na mooy wàllu fatwa bi fexe ba nit ñi xam ne loolu nii la waxuñu ne na nga jóg yor sa jaasi taxawu sa doom bu fekkee ne julliwut nga daal di teg atte boobu ci kawam daal di koy rey déedéet l'islam mooy atte atte boobu mooy rey bu rey jotee kon bu julli jotee imaam yi di ci taxaw am ndag ki nga xam ne mooy ka féetewoo di teg mbugal ci kaw képp koo xam ne dafa mooy julli loo ko ci lël benn waxtu wi su bañee tayyal mu bàyyi ba waxtu wi xaaj mu waxaat ko suñ bàyyee ba ci mujj waxtu wa ñu wax ko ko su lantee su boobaa l'islam rey na ko su boobaa imaam muy sultaanu jullit ñi mooy daal di digle bu boobaa wala alqaadi charci mu juge bi nga xam ne l'islam a ko fi teg mooy attene kooku dañ koy exécuté rey ko lenn ci borom xam-xam yi muy cheikhul islam ibnu taymiya nee na loolu mënta nekk maanaam masala la boo xam ne fukahaa yi dañ koo tër noonu ne su fekkoon ne amee na nii amee na nii amee na nii waaye musta am ci l'islam te it jàppul ne nee na dana mën a dem ba am muy lan muy koo xam ne dafa wax ne moom gën na julli gën na ne parafa la ci moom waaye tayyal moo tax du ko def tayyal moo tax du ko def ba bakkanam rot tayyal boo xam ne da ngay dem ba woola nga dikk taxaw jaasi ji taxaw di melax ñu naan la julli nga ne déedéet ndax dama tayyal dem ba waxta wa xaaj jaasi gaa ngi taxaw imaam a ngi wax foofu kenn ku dox ko digganteeg moom dem ba waxta way jeex nga continuer ci tayyal lànk ba nga julli ñu dagg sa baat ci loolu nee na loolu ku ko def da nga gëmul julli ci boppam waaye tayyal àggul foofu ko doon masala fiq nag boo xam ne bu wóot la waaye bu wér la maanaam tayyal àggul foofu de tayyal moom àggul foofu bu boobaa kay weddi lay doon wala xeetu pos-pos doomu aadama ji bu caaxaan yooyu dëgg des ci pos-pos rek lay saafu pos-pos moo ko jaral taxaw ci mbir dëgër ca bañ rey ko ci waaye xeetu yii di jaar damaa tayyee la dama ko mënu fa jot gi dafa amut ak yu mel noonu bu demee ba dee taxaw yooyu yëpp dañuy essentiel dañ koy jox waaye nag pos-pos rek mooy taxaw di jiwante ko jëfante ba dee dikk kon loolu moo tax mu ne loolu mënta nekk أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا